mbokk yi xarit yi ñuy seetaan ci Sunugal 24 nuyu nañ leen bu baax a baax amati mbégte jàkkaarloo ak yéen ci seen premier numéro émission conflit de génération ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek dañ leen di jaajëfal ci taamu bi ngeen taamu di suivre programme Sunugal 24 saa su nekk comme ni ma leen ko waxee rek seen émission conflit de génération nii lay demee saa su nekk dañu fiy waxtaanee li nga xamante ne nii ay phénomène la xale yi di ko dund mag ñi ànduñu si wala sax mag ñi nañ ko doon dundee démb ak xale yi ni ñu ko dundee tey ute na ma ciy ànd ak Joua nuyu naa la bu baax a baax. Mami fay naa la maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu ñëpp di nuyu téléspectateurs yi di nuyu ñëpp ñi ñuy déglu di leen wax ni tey émission bi dara taxu koo jóg lu dul actualité li nga xamante ni moom la ñuy dund carrément moom la ñuy wax di leen wax ni tamit émission bi dina ala dawme dina neex ngeen xaar ko suivre ko. boo ko waxee de gëm naa ko émission bi dina ala dawme dina neex loolu la xale bi wax fuuf nuyu naa la bu baax a baax. yee Mami fay naa la macha allah ñu ngi leen di jaajëfal cher ami internet Sunugal 24 yi baaxoo di ñu seetaan di la jaajëfal di la béggee di la wax ni tey moom du yomb. waaw du yomb ndax point bi ñu nar a waxtaanee tey dafa nekk point bu sensible ndax xale yi dañ ko jël nañ ko torop mu di phénomène appartement yi nga xamante ne xale yi dañ ko jël maanaam dañuy bàyyi seen kër yaay yeeg seen kër papa yi bàyyi seen waajur yi ci kër ga dem loué ji appartement dëkk fa noo jàngatee yow situation boobu. man loolu moom à vrai dire moom lu ma ko gisee bon la. waaye parce que tey mënumaa concevoir maanaam nga ne si kër ak kër nu mu yaatoo. xam nga dund ak say parents tey am na ñoo xam ne bëgg nañoo dund ak seen parents mais amuñ occasion boobu tu vois yow yàlla may la xam nga ba nga ne si biir kër macha allah jóge fa di dem di loué ji ay appartement te la plupart des filles yi nga xam ne ñu dem di jël appartement ay tëddante ñoo koy ab di invité seen far yeeg di def naka sudul noonu qu'on se dise la vérité parce que fi mu toll nii dëkk bi dafa tas. da ngaa soxor ci xale. non bu ñu waxantee dëgg fi mu toll nii Mami dëkk bi dafa tas te li ne ci dëkk bi yëpp kenn mënu koo wax. ba tax na man tey jii su ma gisee nit koo xam ni maanaam xam nga jóge na seen kër yooyu noonu dem di jël ay appartement lan moo ko fi jar. dara jaru ko fi tey même su fekkee da nga xam ay dañ la bundu xatal sa gaale wala dara gis nañ fi lu ne au fait. kon man je trouve pas que ni loolu lu baax la. su ma déggee ni ngay waxee maanaam yow àndoo ci phénomène boobu noonu. non ànduma ci parce que loolu jëmalewul dëkk kanam. qu'on se dise la vérité. àndu ci waaye dafa mel ni tey jii bu la benn Joara invité woon appartement nga fekk ji ko dugg Joara. na muy ñëwee sax dama koo ragal mais li mu wax dama koy daal di weddi parce que tey jii nii. nit mën nga jël appartement taxul nga bon. taxul nga def ci lu bon. peut-être mën nga jël appartement xam nañ léegi famille sénégalais nu mel. déjà des xale dañuy màgg ñëw fekk si ñeen boo amee sa liggéey bu baax mën nga jël sa appartement. ça ne veut pas dire que ni boo jëlee appartement da nga bon wala lu bon moo la fa tax nga koy fay def. parce que tamit du chaque jour la parents yi di contrôle am na parents yoo xamante ne jox seen. waaw dañ ciy d'accord parce que. da ngay nekk di liggéey. di fayal sa bopp la plupart ñi seen parents yi di jox autorisation demal kii nii waaw nga jël sa appartement boobu ay góor a leen koy defal. déedéet parce que tey jii dañuy nekk ak koo xam ni xam nga benn fu bu ñaax fay la nii mi ngi liggéey peut-être mën na bàyyi sax soxnaam gàlle mais muy ñëw foofu jëloo ko appartement mu fay dalloo. isaan yi léegi chaque weer wala heure bu fa ñëwee jox ko dara. bu ko defee kii tamit bu jëlee dem jox moyram parce que léegi fi mu toll nii macha allah. dëkk bi dafa ala daw. xale bi tutoyé na la sànq nee na. ma ne la bu la invité da ngay dem nga ne nee na na ngay ñëwee sax dafa ëpp d'accord nga. dama ne la fuum yi ku ko xool xam ni ku ko invité appartement mu def. xam nga day yàq der parce que tey jii fi mu toll nii wax dëgg fa neex yàlla à vrai dire peut-être jeunesse bi la léegi. parce que léegi fi mu toll nii tey ku ci yor sax 25000 yooyu loolu li nga xalaat mooy dem jël bon journée appartement yooyu noonu mais. fi mu toll nii wax dëgg fa neex yàlla ma bu bëggee dégg xale yi dañoo bon. di nga dem ci appartement wala doo dem déedéet fu dama lay arrêté parce que tey jii ku nekk ak la tax a jóg am na ñoo xamante ni loolu moo leen tax a jóg am na ñoo xamante ni situation oblige ñu def ko. mais yow mës ngaa dugg appartement wala déet. man mës naa dugg appartement mais su ma fa duggee lu bon taxul ma dugg fa. lu tax nga dugg fa. yow bu la dafa taxawal balaa nga koy poser question da ngay tontu ci question di nga ko fekk ji ci appartement wala doo ko fekk. déedéet. doo dem déedéet. doo dem waaw baax na suñu génn émission bu la laajee sa numéro rek bañ a. na may bañee dama koo ragal. kii. dafa foo daal. nee naa la léegi mën na am parents yi. accepter seen doom yi ñu dem loué ji appartement comme kii ni mu ko waxee rek. du toujours bon je pense que mooy tax nit ki dem loué ji appartement. am na ñoo xamante ne peut-être liggéey. tax ñu dem liggéey dem jël ji appartement di liggéey week-end ñu ñibbi ci seen kër am na ñuy def noonu je pense. mais moom tey jii ma jox la exemple tey boo nee carrément ku jigéen ki dafa jël appartement xel yëpp ci lan la ñuy njëkk a dem. bon waaw mi ngi noonu merci kon donc am na loo xam ni tey jii. vraiment mais forcément que ni boo jëlee appartement fu rek da nga bon. non loolu je suis pas d'accord. nit a ngi jël appartement jigéen di xëy di gont di ko fayal boppam te xaarul daraay góor.
gis naa fi ñoo xam ni sama bëtama may xëyuñ gontuñ defuñ dara ay góor la ñuy recevoir guddeeg bëccëg te ñooñ ñooy fay appartement yi dëkk bi li fi ne léegi nañ ko wax te dee dafa yàqu appartement yi ci boppam yi jigéen ñi di jël wàcc seen kër yi ne yàmbal ak tey seen kër ak problème yoo fa munti am ak yu ñu la bund xataal wala même su fekkee say parents sax ñoo la ci bàyyee du yoon wax dëgg fa neex yàlla parce que loolu jëmalewul yow loo xam ni tey jii suñ jamonoy maam gars yi xalaatuñ ko woon. su fekkee kër yi xat na xat lu toll nii. tey yow mag nga après war nga mën a dem dëkkal sa bopp. waaw mais yow. loolu jël sa responsabilité rek teel a jël say engagement ça ne veut pas dire que ni boo jëlee appartement rek. c'est-à-dire aussi pour rejoindre ko tuuti. Sénégal lañ nekk. si tu vois suñu société bi jigéen bu nga xamante ne amul jëkkër amul dara mu dem luy ji appartement en général dañ lay mënoon. bon loolu moom c'est forcé parce que déjà ni bokk ci suñu culture. c'est bokk ci suñu culture mais loolu noonu ça ne veut pas dire que ni li ma la bëgg a xamal mooy. nekkul nit ki waa boo jëlee appartement rek da nga bon. nit a ngi jël appartement di ko fay. parce que moom moo ko bëgg di ko fayal boppam day liggéey tout le temps di wàcc di dem tëdd ci appartement. te boo amee safar invité ko foofu noonu ngeen ne fa. mais loolu mënul ñàkk. loolu yëfi nit la. gis nga góor ak jigéen fu ñu wéet am na lu fa la dañu waxante dëgg. mais yow sa kër parent sax da nga fay recevoir safar te pourtant bu ñëwee da nga koy dugal sa biir nekk c'est pareil. mais tey mami ma jox la exemple. non sa kër parent. même si sa copain ñëw seet si la. je pense pas que soo duggee ci biir nekk bi di nga xëcc bu nekk. vraiment doo ko xëcc tëj mais buntu bu ñu tëjul tamit nit ki daal nit ku nekk yow yaay sa magum bopp loo bëgg mu xew day xew. foo mënti nekk mën na faa xew. waaw tey en tant que jigéen yow boo demoon ba say parents c'est-à-dire autorisé la nga génn dem lu ji di nga ko def. bon waaw. sachant que sénégalais mën nañ la xalaatal. non man moom d'une part sénégalais li ñuy wax man xam naa sama bopp xam naa man maay kan xam naa lan moo tax ma jël appartement. dama koy jël. fayal ko sama bopp nekk ci te lu bon taxul ma jël ko tamit. nga koy fayal sa bopp. waaw benn fou bu ñëwoon proposé la fayal la appartement bi danga di nga nangu. ba léegi day gën a yomb rek. gis nga li ma doon wax sànq peut-être mami mooy répété wu nii di ñëwaat. parce que tey jii xam nga tey jii nañ waxante dëgg te yàlla tax tey jii moom wax dëgg fa neex yàlla kii. tey ci biir waxam nee na carrément bu fekkee wutal xam nga yooyu noonu permettre nañ ko pour mu dem jël appartement wala ñu ko am ko koy fayal da koy dem defi te man tey jii benn fuu mi du dem xam nga ñàkkatooy xepp liggéey ñëw di la fayal appartement chaque weer te doo ci am dara de retour loolu amul. mais yow fuu nga wax keneen la nit ku nekk ñay baax a ngi baax ah. ñay bon tamit ñu ngi bon nit ku nekk ak la tax a jóg. est-ce que tey góor dina yëkkati xaalisam di la fay appartement uniquement juste pour fayal la ko nii te dara du xew. mami bien sûr loolu am na fi bien sûr loolu am na fi te bëri na fi. sa xam la mooy problème jigéen ñi dañoo bëgg ne carrément ñoo gën a muus góor ñi. affaire bi du muus waaw am naa sama benn copain boo xam ni macha allah dina ma defal loolu ak loolu wala mooy fayal sama appartement fekk ni moom lu muy encaisse du ko wax kenn chaque jour kooku ngi ñëw di ko tëddee nañ waxante dëgg. non. fu mun nga bàyyi waxu tëddee sama biir émission wala. kon c'est que dañ may énervé lu gis nga vulgaire ci xale. mais fu bii nag xam nga lan la yow nag instant bii nii li nga mel noonu ngay wax daa mel ni de. ñëpp yemuñu. góor bu nekk ak la ko tax a jóg ci jigéen am na koo xamante ni dalay fekk nga bon mu ñëw defar la. am na koo xam dalay fekk nga nekk ci appartement di ko fay di naka su dul noonu. mu ñëw génnee la ci loolu ne la carrément dama la koy fayal te yàlla tax. loolu mënul nekk. mën na nekk. d'accord nga kon. dëgg na loolu moom dëgg la moom mais wàllum jël appartement ci jigéen. dama ko mës a nangu. parce que bokkul ci loo xam ne dama la tegal ay possibilités. tey sa kër mën naa tuuti. comprendre nga nekk sa yaay sa papa ak sa ay rakk ngeen yor par exemple benn ab studio. yéen ñëpp du ngeen bokk fanaan. soo demee ba am liggéey boo xamante ne war na la mën a permettre nga fay sa néeg wala sa appartement est-ce que dootu ngeen di ngeen defi ko. waaw léegi yóbbaaleel si ki nga xam ne mooy sa sœur la wala dara ngeen dem dëkk ji yéen ñaar mais pas yow kese nga dem defar meuble sa néeg yow kese nga tëdd fa di xëyee ko jug soo ñëwee envoyé maire bi. dara non bu xëyee ko jug di ngay xëy di liggéey yi boo ñëwee weer bu dee nga compter sa xaalis fay. loolu yaa ko ñàkk jëriñu. góor ñi duñu def dara ci. non mami si am na góor ñoo xamante ni moom luñ def lu nekk rek am na luñ ciy séentu mais am na ñoo xamante ni séentuwuñu ci dara. waaw da nga am koo xam ne séentuwul dara ci li muy def. waaw. c'est-à-dire da ngaa ay nit ay waxtaan. man li ma jaaxal mooy da ngaa maîtriser situation bi tellement. est-ce que bokkoo ci ñuy dem di fay ji appartement yi tamit. loolu lay nduru de parce que le fait que mu insister ci côté bii nii. non c'est que gis na mami ñun ñëpp ay jeunes lañ. te maanaam lenn tey jii la ñuy xam tey jii su fekkoon dañuy waxtaan loo xam ni tey jii fekkee wuñ ko woon. dañ ko xam mais loo xam ne dañ ko dund peut-être ba romb ko xam nga dañ ko dund nii ak mooy loolu kon donc man loolu buñ ci ñëwee nii
ak loo xam ne macha allah gis naa ay nit ñu leen di fayal ay appartement. ba pare chaque jour que jëfee dañuy tëdd ko jug wala ñu yor seen benn saak dem. fu leen neex suñu dikkee ne waaw wàcc naa xëy naa wàcc di jéem a camoufler loolu alors que ni kenn ngi nekk fee di ko fayal bu mbaraanee kii mbaraan kee ki heure bu nekk ak nii heure bu nekk ak maanaam kuy dugg da ngay gis sax des fois am koo xam ne day prolonger fanaan ci appartement bi te yooyu noonu yëpp duñ ko wax gis na gars yi ñooñ bàyyi si ñuy def seen xel yi mooy que ni tey jii nii coolul yor na appartement maa ngi xëy di wàcc yow yaa ngi xëy di wàcc mooy loolu seen kër li nga fa jot a nekk ba nga am tey jii dem am benn 20 ans wala 18 ans li nga jot a xaar foofu noonu boo xaaree benn 2 ans peut-être yàlla dina la jàppale ba nga am góor gu baax gu ñëw takk la mais pas ay jël appartement loolu du solution ci jigéen. avril dinañ waxante am na ci ay parents yoo xamante ne aussi ñoom le fait que seen doom yi dañuy ñëw di leen jox xaalis nii rek dañ leen di permettre ñu dem jënd ci appartement ñoom wala ñu dem di fanaan ci appartement yi dérange mais mami c'est pas tous les parents du ñëpp am na ñoo xamante ni booy génn si seen kër say parents dañuy wax ak yow waxi nit bàyyi la ak sa xel xam ni instant bi nii màgg nga waxi nit daa tegawti léegi ndax xale yi dañuy dégg waxu kilifa mais ñiy dégg ñu ngi dégg mami nit a ngi dem def lu ne gaañi ci dëkk ba bu ñëwee taxaw xam nga ne la yaay waa sama bopp bi mais nit a ngi dëkk biir kër yaayam fekk toj na dëkk bi ñëw toog nit a ngi dëkk biir kër yaayam di def loolu gars dañoo conseillé ba sonn di def loolu waaw nit mu ngi dëkk biir kër yaayam jigéen di def loolu def lu bon mais ça ne veut pas dire que ni ki dëkk ci appartement bi rek kooku la ñuy balaa kooku gën a fës la parce que kooku lañ naan caga la mais bien sûr ki dem dëkk ci ñi nga xamante ñi ngi seen biir kër yaay mais xam nga tey surtout loolu waaw di taxawaan di dem di ñëw xam nga tey jii nii am na loo xam ne tey ji maanaam boo ko defee ku dee ci marché yaa tàggee sa bopp parce que tey jii nit a ngi nekk bon kër yaayam kër ci ay parents am toog di dem ak ñëw peut-être kenn xamalu ko mi ngi toj dëkk bi kenn xamalu ko mais tey jii góor bu ñëwee gis kii mi ngi ci kër ay parents am ak kee ku baax kee sax mi ngi ci appartement kii lay gën a wóolu ku nekk kër parents am bokkul ak ki nga xam ni mi ngi dee ci ay appartement loolu moom kenn mënu koo dogal ci dëkk yi ba mu doon lu baax su fekkee nag ay tubaab yi la ñuy roy wala gii nii nasaraan yeeg yooyu teguwul à l'âge de 18 ans nga dem waaw yii nii nga moom sa bopp vraiment ñu dem tëddee la ba nga tas mokk bu ko defee. ay man fu non nañ waxante dëgg. lenn laa bëgg a xamal ni sénégalais yi li ñuy jàpp amul ci appartement yi ça veut pas dire que ni da nga jël appartement rek da nga bon wala lu bon moo la fa tax a jóg des fois comme ni ma ko waxee au début sa famille doo fa mën a nekk xale yi màgg nañ. kër gi bëri na nit affaire yooyu noonu am nga sa liggéey yaa ngi fajal sa bopp li ngay fajal sa bopp dem nga jël ko appartement à chaque fois nga liggéey wàcc fayal sa bopp mais ça veut pas dire que ni boo jëlee appartement rek góor moo la koy fayal te fayal bi mu la koy fayal am na lim ci séntu muy tëddee gaw ma loolu noonu. moom lenn rek laa bëgg nga xam ma laaj la ko tey jii fi mu toll nii li fi doon toj àdduna di lëmbe dëkk bi lan la affaire de lomotif ñi tëddee ñi rek nga fiy gis affaire de lomotif te lim yi ci am yëpp ci biir appartement yi la amee parce que tey jii nii yooyu gars yi di wéet la fekk ngay est-ce que nekkul yow mii da ngay dem ci appartement yi non du question de ok parce que ni nga ko maîtriser nii forcément que ni loolu am yow amul benn point boo d'accord que ni nit mën na jël appartement fayal ma caméra ak micro yi de toi à moi ñu waxtaan doo dem ci appartement xam nga ñun ñëpp ay jeunes lañ tey bu ma nee jaaruma ci damay wax lu ma neex en fait parce que jar naa ci xam naa li fa xew tout ça yooyu noonu tey boo gisee la plupart vidéo yi def fuite ak yooyu yëpp gars yi def macha allah ay nuyu ak yu kenn xamul di filmer seen bopp loolu doo ko def seen biir kër da nga cee jaar ba bàyyi kon est-ce que nekkul jeunesse bi tamit dañ ciy jaar après ñu bàyyi ok gis nga esprit bi liggéey yow yaa ngi liggéey war nga mën a fayeeku loo xamante ni nga ciy fay sa appartement en fait yow sa bopp tamit c'est possible bëgguma à chaque fois muy répéter la même chose que ni jigéen bu amee appartement rek dañ koy tëddee dañ koy fayal loolu nanguwuma ko yow boo doon luy appartement tey jii da ngay dem liggéey fayal ko sa bopp góor ñi duñ la ko fayal ko sama bopp te sànq ci biir waxam ne dégg nga voilà mais gis nga boo gisee góor bu la ko fayal da ngay jël mais góor du la tëddee comme ni mu koy waxee pour fayal la appartement mami gis nga ñi ko fay dugg nii ñëpp ñi fay dugg nii ñëpp laa au début xool leen dañuy fresh macha allah cool mais 1 mois 2 mois yàlla xam ne ngi seen ween yeeg seen taat yëpp wàcc moo loolu nañ waxante dëgg te yàlla tax nañ waxante dëgg te yàlla tax non ça veut pas dire kon yow da ngaa xool xale bi nii rek war a gis ci moom nii yàgg naa dugg man boog xaw ma ko personnellement mais koo xool parce que jeunesse léegi moo la koo xool xam ni macha allah yàgg naa dugg appartement du ma la ko nëbb wax dëgg fa neex ya man nag li ma gis ci yow tamit ku la xool xam ne ni ngay waxee nii xam ne yàgg nga dugg appartement yàgg nga fa dund li ngay wax nii mais ça veut pas dire que man forcément damay dugg appartement dama fay dund lu bon. donc yaa ngi dugg appartement. non man mais dugg nga fa. ñi fiy dugg laa man dama ciy dugg. mais su ma fa duggee lu bon taxul ma dugg. tey jii nii mën na génn entre copines ngeen toog waxtaan. dem appartement te plage yeeg ne fi lieu public yi ne fi mbedd yi ne fi
non defal ndànk perfor parce que tey jii nañ waxante dëgg te yàlla tax. tey jii doo toog publiquement yii nii nit ñi fees fa dell nga fay def naka sudul noonu. boo demee plage di nga jël benn chambre boo xamante ni. kon yow kon miin nga lieu bi kii miin na milieu bi man li wax ni sax xaw ma ko. kay xam nga ko de yaa ne plage boo souligné plage doo fa taxawaalu ci mbedd beeg yooyu noonu. boo surtout boo ànd ak sa gel yow. yàgg ngaa dem plage. non kii naan lan yàgg ngaa dem plage kii naan ko yàgg ngaa dem appartement yéen ñaar est-ce que yàggoo leen daje appartement tamit. non suñoo daje maa ngi koy doon. mii nag ngeen de sax yàlla bu ma dajee waat ak moom waaw xam maa ngi doog a gis wax dëgg fa neex yàlla à vrai dire. yaa ngi soo gis doomu jaamu nga xool ko rek xamal nit dëgg appartement. gis na mami yow mii sax laax de nit bu doxee parce que fi mu toll nii maanaam tey jii nit bu doxee wala dara nga xam ni kii nii li muy dund carrément xam nga am na loo xam ne daa am lu nëbb am lu feeñ. loolu mënul nekk des fois nga gis nit comportement nga yaakaar ni kii mooy loolu te du ci dara. mais yow tey jii moom mi dem ba wax plage man ba ma waxee sens plage laa wax parce que lieu public yaa ngi fi comme li ñu voilà. mais moom mu dem fa ba xam fa ba découvrir fa ay chambre. non parce que ñun fii lañ dëkk déjà boo demee Ngor wala nga dem fenn même bu dul dara sax boo yegsee tag dañ lay proposer yow yaay xool li la fa tax a ñëw. ay chambre waaw. boo ñëwee dañ la koy proposer. yow yaay xool yow yaay xool. li la fa tax a ñëw man daal boo bëggee dégg-dëgg nga baal ma ci kàddu gi. kii yàgg naa tëdd. déedéet parce que nañ waxante dëgg xam nga àdduna ñu tim bon dañuy waxtaan quoi te yàlla tax. dañuy waxtaan te yàlla tax góor laa man yow jigéen nga. xam nga mais tey jii am na li nga xam ne tey jii boog nit maanaam bu wax nopp xam nga nuñ koy waxatee ci wolof sax. non soo déggee wax bu kiiwee xam nga nopp yu koy déglu war a wér. fu loolu noonu dama lay wax benn affaire boo déggee ñuy wax c'est parce que dañuy wax pour ñiy ñëw suñu ginnaaw parce que ñun déjà. fu yow li nga wax dangereux na xool doomu jàmbur nga ne ko yàgg ngaa tëdd. waaw moom mi ci nekk expert rek ba xam ni man yàgg naa non mais xam nga li ma leen di rey li ci góor di ci jigéen. tey yow da nga war a ami jëkkër. xam nga macha allah ñuy xaar bis bu mag bi macha allah. mais tey boo naree jàpp xam nga au sens du terme ne ok léegi. nit góor gi mais noonu nga fekk si ma. non am na ñoo xamante ni tamit mami dañuy nekk seen kër ñu maye leen yaa ngi dégg ñu dem sëyi ñëwaat amatuñ place ci kër gi. waaw en général aussi day demee noonu. après góor ñi tas nañ dem seen kër yi. léegi après parce que dañoo ñëw fekk fa situation boo. yéen ñaar ñii daal ni ma gisee nii mënoo leen muusaka waane ba ànd kii. moom daa soxla appartement ànd ci lu mu wax parce que li mu wax nekkul loo xamante ni moo am nekkul loo xamante ni moom la nit ñi di dund carrément. parce que c'est pas tout le temps que jigéen dafa jël. man mën naa la nit ku nekk yow sama bopp ma la gënal du bañ ñaar. man mën naa laa may lenn mami mën naa la wàcc nga xool commentaire yi après incha allah. bu boobaa di nga xam carrément kan moo. en attendant ñuy xaar commentaire yi lan ngay tàggoo. waaw di leen jaajëfalaat di wax ni amoon nañ mbégte ak contentement bu mag a mag jàkkaarloo macha allah suñu jigéen yu yaa ji xaw ma sax turam di ko jaajëfal bu baax di la jaajëfal bu baax a baax di leen wax ni lépp lu ngeen xam ni tey jii kàddu yi jub na ci borom bi la lépp loo xam ni dëng na ci man mii la di leen di tuub di jégaluwaat bu baax a baax. di nga tuub kay li nga fi wax ak garaaw Diawara. tàggu ñëpp di wax ni émission bi nekk na émission boo xamante ni buñ ko waxee c'est juste pour sensibiliser xale yi wax leen ni carrément que ni lii fii am lii la mais nit ku nekk da ngay gëm sa bopp faytal sa bopp xam ni carrément lii nii man maa ko bëgg man maa koy def te dama ciy dem jusqu'au bout. fu nag li mu wax dama koy bàyyeeg yàlla. moom sensibiliser woo yow rek. mais def sensibiliser. mami yow daa mel ni fu nga àndal de. dañu ànd ak libaas ba si biir. ñu ànd ak libaas dem seetaan publicité léegi-léegi dellu soit ci plateau bi ak yeneen. xam ne ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax. dellusiwaat ci plateau bi toujours rek ci seen émission conflit de génération cette fois-ci may ànd ak yeneen ñaari invité mais ba tey dañuy des ci phénomène bi ñu doon waxtaanee mu di phénomène appartement yi mais bi yoon dañuy waxtaanee mag ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy jëli xale yu ndaw yi 17 18 ba 19 ans leen luweel appartement alors que ñu ngi bàyyi seen soxna yi ci kër ga damay bàyyi sama invité mu nuyoo ba pare laata ñuy tàmbali waxtaan bi mu nuyu naa la bu baax a baax. waaw mami maa lay fay bu baax a baax di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan fii nga xamante ne moom mooy Sud mag bi di Sunugal 24 di la jaajëfal bu baax. jaajëfal naa la yow it Momo Eva maa ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi lay fay mami di am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen ci plateau bi tey nuyu ami internet yu Sunugal 24.
ñu ngi lay fay bu baax a baax yow Eva comme ni ma ko waxee léegi Momo. dafa am ay mag yoo xamante ne ndeysaan dañuy bàyyi seen jabar yi benn ñaar ba ñetti jabar. ci kër ga fekk benn xale bu ndaw boo xamante ne moroomu Eva la 17 18 19 ans lay am ñu luweel ko appartement nekk fa ak ñoom noo jàngatee situation boobu. non loolu li ma ko jàngatee lenn kese la mag bu fi ñàkk fayda bay jëlal say moroomu doom appartement yaa ngi comprendre pour man loolu sa liggéeyu ndey la rek. waaw ni ma ko mën a jàppee quoi. parce que xam nga mënoo am magam jëmm am ay njaboot ba leen ci kër gi. xam nga fekk xale bu ndaw 18 ans 12 ans nga koy jëlal appartement. ki mu jëlal appartement bi yoonam nekku ci. paa yi ñoo ñàkk fayda seen ñàkk fayda bopp. di jëlal xale yu ndaw yi seen appartement mais loolu sa liggéeyu ndey la point final loolu caw li fay. paa yi ñoo ñàkk fayda wala xale yi ñoo nar a perte Eva yow noo jàngatee situation boobu. jàngat bu njëkk bi may def mooy damay indi méthode de questionnement bi. méthode de questionnement bu simple bu nga xam ne néanmoins dafay diagnostiquer li nga xam ne moom moo di situation bi wala problème bi de façon précise wala exhaustive. foofu dañuy indi kii. mooy kan quand pourquoi et comment. tey jii loo gis lu nekk am na lu ko waral bu ñu nee kii mooy kan mooy jël appartement bi ak kan moo ko koy jëlal. déjà foofu préciser ngeen que paa bi moo koy jëlal xale bi. déjà bu ñu nee paa ak xale différence d'âge bi dafay fës foofu moom yi. paa bi lan moo war a tax mu jëlal xale bi appartement bi. mooy deuxième point bi comment wala pourquoi du moins comment ndaka la ko koy jëlalee. foofu noonu dañuy tënk lan moo war a tax paa bi jëlal xale bi appartement bi yaa ngi dégg. paa bi du n'importe qui lay xool pour jëlal ko appartement. xale bi nga xam ne. fa mool am na éducation de base. non accès gu ma ci côté mool bi sax parce que xale bi nga xam ne toog na ca peggum ndeyam. demul dikkul. paa bu ñàkk fayda du ko fa fekk. mu dend ak yaayam mu leer ko ne kii ku ñu yar la ku ñu def ci moom diine la. paa ba di ko jëlal appartement. donc foofu dañuy préciser kan la paa bi di jëlal appartement bi. mooy xale bi nga xam ne elle est matérialiste. teg bëtam foo xam ne nag doolee ndeyam ak baayam àggu fa. viser appartement paa bi fekk si ko ci bëgg-bëggam. comprendre nga. foofu damay préciser encore une fois du ñëpp la paa yi di xool di leen jëlal appartement. li ñuy wax naan uude nu mu la gisee ni la lay ëwalee. xale bi nga xam ne tànkam bii daf ko ndayale tëli bi. paraañ guddeeg bëccëg. buwaat nga dugg fa. lu ne yaa ngi ci. yemale woo sa bët téléphone iPhone bu génn nga bëgg koo am. yow la belle vie ngay chercher. waaw am na paa yi ñàkk fayda yu ne ci dëkk bi dañ lay jëlal la appartement. yaa ngi dégg. xoolew ñu la bëtub doom. foofu paa yi tamit. moom moo sànq léegi mi ngi wax liggéeyam nday ci kan laa bëggoon xam yow liggéeyam nday bi ngay wax ci paa bi la wala ci xale bi. non xam nga ça veut dire que dafa da nga non tontu rek ma jàll ma continuer parce que du ma la bàyyi foofu nga développé. non xamul tax liggéeyu nday bi laa ne la ci paa bi la wala ci xale bi nga bàyyi ma àggale. liggéeyu nday bi ci xale bi la. d'accord léegi toog tegal boobu sa baaraam. ma dem te ñëw non encore parce que. liggéey non parce que non du question dama de. non wax nga ba pare danga may bàyyi ma développé. ça veut dire que ñun waxewuñu ki nga xamante ni dafa matérialiste xam nga nit que mën nga toog si sa podium ndey yaa ngi comprendre. te xam nga ça veut dire que gars yi dañuy dafa am loo xamante ni dañ koy jaawale mooy nit que bu ñu jugé nit ci comportement. dangaa wax ba pare. non defal naa ko nit bu ñu ko jugé ci comportement nit mën nañ ko jëlal appartement alors que fekk na bonul. nan nga mën a jugé comportement yow. non parce que li nga xalaat mooy ki nga xamante ni fekk nañ ko jël nañ ko appartement rek daa war a bon. déjà maa ngi développé non ba tey côté bon gi accès gu ma ci. man dama ne kii. mooy kan la ñu jëlal appartement bi. mais pas bi koy jël appartement bi nag léegi. dama bàyyiwul moo tax sànq ma ne la ndax yow li nga may wax que ne liggéeyum ndey boobu ci paa bi nga ko mën a classé wala ci xale bi bu ko defee. boo nee ma ci xale bi nga bàyyi ma continuer sama développement. ci xale bi. d'accord léegi bàyyi ma continuer. continuer. comprendre nga. léegi nga ne que xale bi ndeyam moo liggéey moo tax paa bi jëleel ko appartement. parce que paa bee ñàkk fayda. paa bi dafa ñàkk fayda waaw. parce que paa bee ñàkk fayda. paa bi ñàkk fayda mënul passé. nga xool sa moroomu doom. bàyyi say doom ci kër ga kon kay jéem yow mii buñ la yow mii du ma si pour defal naa xam yow mii bu la paa fekkoon nga toog si sa pooju ndey mu jëlal la appartement da ngay dem donte sax bonoo sa buñ la fekkee foofu nga toog buñ la jëlee appartement ñu la koy fayal da ngay dem. non fii maa ngi wax mais li may wax dégg ko. waaw ñëwal. maa ngi développé mais li may développé dégguloo ko. ñëwal. nee naa la. nit dafay am lu ñuy def ci moom loo xam ne. mami mii bu toogee fa mu war a toog. paa bu ñàkk fayda sañu ko faa fekk di ko jëlal appartement. yow lan ngay dëppee paa bu ñàkk fayda. moo tax déjà damay dellu si waat ci yar gi. doom boo ko yar da nga koy wax doylul maanaam utal ko référence.
yaa ngi dégg benn mu doylu mu yemale bëtam mu xam ne yàlla jeexul te loo xaarul du la fa fekk mais sa doom bi nga jur boo ko tegloo sa bët ci Eva bii kat ni ko Eva bii kat nii mu mel laa bëgg nga mel ni te say moyen tolluwul foofu sa doom bu bonee yaa ko bon loo day fekk benn paa bu saay boo xam ne paa yi saay yaa ngi ci dëkk bi de xool xale yi kasa ñoo leen fi tax a toog man mii dal na ma dalati ma ngay romb paa bi klaxonné ci say tànk ne la kaay mu yóbbaale la waaw te da ngay dugg non du ma dugg xam nga lu tax da ngay dugg non déglu ma moom du ma dugg xaw ma lu tax a jóg paa bi te réew mi fi mu toll nii tey kenn ku nekk war ngay demee ak sa xalaat man wóolatuma kenn du ma dugg xam nga lu tax yoruma 100 francs yu ma passé bu dee damay dox man la neex mais dafa am lu ne ci sama bopp loo xam ne moom laa bëgg a réaliser paa bi xaw ma lu ko tax a jóg donc du ma sedde si côté am amaana tey jii mën nga dugg mu convaincre la ba dugal la ci loo xam ne xamoo ñu bare ngi fi dugg ci lu bon te boo toogee waxtaan ak ñoom dañuy réccu parce que xamuñu lu leen ci dugal amaana ku bon la ñu taseel mu dugal la ci lu bon li olof Njaay naan bu la bon tawee ànd na ku bon moomoo wax na la léegi lu am excusez-moi wax na léegi lu am solo nee na xale yëpp ñuy jël appartement bonuñu xale yëpp yi ñuy jëlal appartement bonuñu loolu laa bëgg tamit nga préciser dama bëgg nga leeral loolu ça veut dire que li ngay leeral mooy que jëlal appartement waaw yow mën nañ la fekk nga toog sa pooju ndey ñu lay fayal appartement da ngay dem mais ki la koy jëlal donc dañuy ñëw ci côté mais ki la koy jëlal mooy ñàkk fay rek pourquoi boobu ci la ñuy ñëw ñëwal xanaa xamoo woon sama yëf temp la ay ca ñëwal comme dama la indil méthode de questionnement ma ne la kii mais boo défendre paa bi da ngay défendre xale bi boo tegoo méthode bi xëy na bu ma accès si yeneen points yi mën naa défendre xale bi yaa ngi dégg mooy pourquoi paa bi di ko jëlal appartement yaa ngi dégg pourquoi paa bi jëlalu ko appartement uniquement pour le simple plaisir jëlal ko appartement lam koy fayale appartement xañ na ci jabaram xañ na ci ay doomam xañ na ci ay mbokkam yoo nga xamante ne nii yaa ngi dégg seen loxo jotu seen ginnaaw léegi lu tax nga war a xalaat ne xale yëpp a ñàkk fayda ba ku ñu jëlee appartement dama lay jox le cas de Diop Isaac ak Dieyna Baldé paa bi ba mu koy jëlee appartement est-ce que xalaatoon na ne loolu la ca jublu balaa ñu dugg foofu Eva balaa ñu dugg ci kaawu Diop Isaac ak Dieyna Baldé dinañ ci ñëw léegi non dama bëgg taxawal comme déjà dugg naa ci le point pourquoi non taxaw rek moo tax man la nga teg sa loxo foofu ma ñëw Eva tegal sa loxo foofu ma ñëw dama la koy nangul di nga gis tey benn paa boo xamante ne nii yor na jabaram ci kër ga waaw amul sax loo xamante ne war na ko mën a jox mu togg sombi bu ko laajee danaan kan amuma alors que su demee ci appartement ba mu jël xale yéen a ngi bëgg a wax sama wax ji mu ñëw rek gënal ko dibi wala ma gënal ko ginaar léegi yow nga ne paa bi nga gis ni dafa ñàkk fayda parce que mënoo bàyyi sa doom di say waa kër di réeree sombi lekk ñu añuñu naanuñu nga gis sa jabar laaj la joxoo ko nga dem ci biti xam nga dem liggéey jëm jox ko benn xale. du n'importe quel pas yi ñooy jël xale appartement yaa nañ ko waxte dee. pas boo xam ne retraité na passion bala ma cee jot sonn. mais moom dafa ne xale pas bi moo ñàkk fayda mais xale bi dans tout ça li muy perdre nga yaakaar ne ëppul valeur. may nuyuwaale taxaw rek may nuyuwaale sama prof mat monsieur Sarr ma koy nuyuwaale de passage daan na ma wax ni mami une femme n'a que son sexe en valeur. ba muy ménopause. sexe am mooy valeur am. xale bi nga xamante ne jël nañ ko appartement dugal ko foofu noonu paa bi day ñëw rek jox ko mu lekk. yow léegi lu tax nga war a xalaat ni paa bi daa war a tëddee xale yi. dama lay laaj non question c'est une question en fait. c'est une question da nga yaakaar ni paa bi dafay ñëw. dugal ko xale bi seen kër am na néeg am na lal am na télé am na lépp pourquoi paa bi di ko fa jëlee di ko jëlee appartement. mais paa bi bu ko gisee nag bëggal ko boobu. aywa ok dañuy dem toog foofu di xoolante. paa bi da koy jëlee kon paa bi da koy jëlee appartement ba pare tourné. ñaari yee mën a am xoolal moom moo yow ku naafeq nga yow. da nga naafeq yow moom moo yow. attends je vais ma duggaat ci point bi nga duggoon sànq. Diop Isaac ak Dieyna Baldé kër yaayam ak kër baayam la ko Diop Isaac fekkoon je pense bien. jëli ko ci yan condition la ko jëlee. loolu aussi indi ko Dakar dañu ko indee Dakar à un moment ci histoire bi ñu doon raconté à un moment këram la nekkoon ak ay doomam. après mu jëlee ko fa luwee jël ko appartement. quelque temps après est-ce que dégguñu fi xale bi mu ne dafa ëmb te waa ji moo ko ëmbal. yow ku ne leer na la waa ji moo ko ëmbal. man xamuma. je te demande man damay laaj. je sais pas xaw ma ndax paa bi moo ko ëmbal wala ëmbalu ko mais xale bi yabaate gu toll ni xanaa naan diw moomu ëmbal fekk diwul soos fa. fii gis nañ fu la ne diw ëmbalu ko dem diw moomu ëmbal diw defuma lii te diw. yaa ngi woon sànq ci le point pourquoi. Wolof Njaay da nee na surtout damay dégg mag ñi naan jigéen kum na yow a yaa ngi dégg yow xaw ma woon ne nii nga mel moom moo ku naa fekk nga yow noo déglu ku naa fekk nga dafa naa fekk xam nga naa fekk bi mooy lan gis nga tey jii mënoo togg sa ceebu jën ba mu neex def ci li ci war a dem yëpp pour le simple plaisir que togg naa ceeb bi dama koy xool bàyyi ko mu dem amul fenn da nga jëy tibb mos ci ay kudd yu baax gis nga paa yi fii luyeel xale yëpp appartement yeeg studio yi
non dañuy soos ci gone yi nañ ko wax te dee. yow loolu nga yaakaar rek te kay du n'importe non du n'importe quel pas moo koy def non dama bëgg. non Eva Sànq wax na ni paa yi tamit du n'importe quel pas du n'importe quel pas mooy luy appartement parce que paa yi nga xam ne balaa ñuy jot seen passion sonn kër ga dara new fa talu ñu luyeel xale yi appartement foofu paa yi nga xam ne seeni poos daraa ngi ci ñooy luyeel xale yi benn te du n'importe quel xale la ñuy jël koroog maa ngi waxtaan ak Moustapha ci xale yi yokk ay fes di yokk ay ans collagen yi may awma droit sax di ko tudd parce que publicité la mais ñu baal ma ci côté boobu da nga fiy gis xale boo xam ne mën naa jël 1 million def ko ci yaramam parce que yaramam boobu lay utiliser pour am ci xaalis paa yi du n'importe quel xale la ñuy fekk muy dox nii ñu koy jël appartement de xale yu matérialiste yi la yi bëgg la belle vie iPhone bu génn ñu am ko seen bët ñu teg ko Dubaï aller le tour di dem di ñëw. te buñ balaa ñu lay jox da nga leen di jox ba pare. balaa ñu lay jox dañ lay jox ba pare. yow ça veut dire yéen man li ma si metti mooy que yéen pourquoi. non bul na yéen man bokkuma ci dama lay laaj en fait man je te pose des questions en fait. Eva mi laa bëgg a waxal mooy pourquoi pas mu teg que ni xale bi heure bu ñu ko jëlee appartement dañ ko war a tëddee lan moo tax loolu. parce que psychologiquement. noonu la ñuy dundee commencement bi paa bi ñàkk na fayda man paa yooyu man mënuma leen considérer kay non mooy paa yu irresponsable yi irresponsabilité mënul passé yow nga gis xale boo xam ne tey jii mami nañ ko waxante da dee dëkk bi yàqu na xale yi bon nañ mais paa yee leen bonal parce que xale boo xamante ne nii yaayam mënulu ko 100 francs non xale boo xam ne pour yaayam jox ko 100 francs c'est tout un problème nga jàpp xale boobu yàq ko ci xaalis def ko benn pervers bu nga xamante ne nii tamit mënut a nekk Eva tamit benn xale boo xamante ne dafay jàng par exemple taxaw rek mu dajeek benn paa bu baax lool mu expliquer ko situation am damay jàng sama école ak sunu kër sori na chaque jour damay dox et tout paa bi bëgg ko bëgg gu toll ni jëlal ko appartement teg ko yaa ngi dellu si waat ci côté éducation de base non Momo yow déglu ma yow da ngay noppi ba ma pare parce que yow da nga naa fekk damay ñëwaat non damay ñëwaat ci côté éducation de base ça veut dire que du ma ko déglu xam nga tax du ma la déglu mooy que ça veut dire que gis nga man mii li mu wax yow li la arrangé rek ngay wax sànq ba léegi yaa ngi pati dama war a dem ñun xam nañ lépp donc da ngay bàyyi parax ji non parax ji moom ngay arrêté xam nga lu tax yow est-ce que du da nga war a dem ci appartement sax non man maa ngi sama bopp yaa ngi comprendre mais dama ne la débat bi man ak yow la ci pas lañu wax ak mère ak ay xale pourquoi ngay jëlal paa yi nekk voilà ñoom bu ñu jëlee xale appartement yi Eva tontu ci li ma la wax bàyyi ma tontu ñu jàll ci leneen ci li ma la wax mën na nekk tamit paa boo xamante dafa baax nii rek xale bi gis na ne xale bi fi muy jàngee ak këram sori na mu jël ko appartement mais jëlalu ko doomam bu mu jur doomu jàmbur la ko jëlal donc si yenn circonstance la ko jëlalee ak si yenn condition la ko jëlalee léegi paa yi bu fekkee ay doom dañoo nekk ci état bu baax nag mu gis koo xamante ni macha allah loolu Sénégal gii tey bu ñu dégloontewul gis nga wuy ma man de sama loxoom di joor wóolu sama loxoom càmbañ lu leer laa lay tegal moomoo bu ñu dégloontewul yow nit yi duñ la dégg yow tamit nit yi duñ la dégg dee leen dégloonte yéen ñaar en fait daf may bàyyi ma développer parce que li may wax moom la bëggul dégg parce que ki triant la gis nga sànq maa ngi dugg ci benn point mu di le cas de Dieyna Baldé ak Diop Isaac yaa ngi expliqué léegi ba mu koy jëlee seen kër bu leen waxoon day sàkku xale bi wala c'est non déglu ma en fait na ma bàyyi ma pare bàyyi ma pare bàyyi ma pare non Momo danga may bàyyi ma développé danga may bàyyi ma développé yaa ngi dégg seeni ay waajuram bu leen leeroon ne problème bii dina ci am kon du ñu jël seen doom jox ko Diop Isaac man de parent bi naan sa doom demal jaay sa bopp demal góor utal la appartement demal dëkk fu la neex yaa moom sa bopp kooku mënuma koo jàppe kilifa ndax doom dañ ne la yar ko sàmm ko ba keroog nga koy may borom kër te nga jël say responsabilité mais yaay ji nga xam ne mbubb mi doomam ji di xëy sol moom la koy àbb guddi dem taxawaalu ji kooku du jox doomam leçon bu baax du éduquer doomam mais am na ci parents yoo xam ne tey li seen doom yi di dund xam nañ ko mais ñimeew ñu ko wax laa bëgg a wax di moins parce que doom ji nga xam ne ci moom nga yaakaar pour añ pour reer pour ndekki bu jaayee boppam yaa ko jaayloo boppam te pourtant yéen seen doole matewu ko am na ñoo xam ne tey jii li ñuy def seen yaay yi xamuñu ko ci beneen côté bi parce que da ngay déclarer sa yaay mami ne ko liggéey bii laay liggéey mais xandoo foofu da ngay jaay sa bopp lu bon lu ne yaa nga ca
booy génn seen kër sellal ba mu sell boo duggee seen kër këppal julli daayira nga ne da ngay dem daayira lu ne nga dugg ci te amaana da ngay utiliser moyenu maire yeeg paa yi uniquement pour jëm leen nax yaa ngi dégg mais paa yi sànq damay tontu ci sa question nga ne paa yi nga xam ne ñoo jëlal xale yi appartement parce que geste bu baax la paa yi jëlaluñu seen i doom appartement ñu dem toog fa non déglu ma jëlaluñu seen i doom appartement doomu jàmbur lañ jëlal appartement donc foofu dama naan lan moo tax mu jëlal leen appartement bi man mënuma gis côté bu positif côté bu négatif laa mën a gis yaa ngi dégg parce que doomu jàmbur bu ndeyam yar nga bëgg ko jëlee foofu yóbbu ko ci appartement bu bon loo bu bonee yaa ko bon loo mais xale bi aussi pour lan muy exposer problème am di ko wax paa bi fi ngay jàngee dafa sore sa doole tollewut noonu góorgóorlu man am naa nijaay boo xamante ne nii da doon doxe ay kilomètres pour dem jàngi tey ji yàlla def na mën naa ne ministre la ci réew mi parce que bu la nettalee jaar-jaaram yow da ngay am envie jaar ci ay tànkam c'est parce que fii loo fi xaaru du la fa fekk mais pourquoi ngay jël sa problème di ko exposer parce que yaruñu la gis nga tey ji cin lan moo tax maire yi daan ko taal bu gan ñëwee ñu teg cin li ci taal bi laa lay wax de jël ndox def ci di baxal parce que sutura bi bëgguñu kenn xamal leen dara. Eva yaa ngi génn sunu concept taxawal. génn ma ci concept bi juste ci côté éducation de base bi laa nekk ba tey mooy ki ci côté sutura bi amoo droit. dem di exposer sa problème ba paa bi di la ko xamal jéem la ko fajal. ci côté boobu may ma Eva point bi ñuy waxtaanee dafa xaw a laal actualité bi nga xamante ne instant bi dafa nekk ci dëkk bi mu dul le cas de Dieynaba Baldé. Dieynaba Baldé amoon na fi problème ak Diop Iseg comme ni nga ko doon waxee mu ñëwaat amaat problème ak ki nga xamante ne nii mooy Bril ñoom ñaar problème yi xaw na nduroo tuuti parce que kii nee nañ daf ko fatoon ci appartement am kële daf ko jëlaloon appartement xawul nduroo dafa nduroo mu ne kële ko jëlaloon appartement moo ko ëmbaloon loolu la wax tey situation bi ñëwaat fii Bril mi ko fatoon ci këram nit yi commencé di poser wu question est-ce que xale bi nekkul moom moo inventé woon lële nga xamante ne ni moom la sosaloon Dieynaba Baldé le cas de Dieynaba Baldé du débat bi juste que dañ ko jël exemple si moom si li nga xam ne moo fi xewoon voilà du débat bi du débat mais comme par exemple nit ki mën na la jëlal appartement yaa ngi comparé ngir que say ñàkk say ñàkk moyen bul ni kii fi muy jàngi day mat ay kilomètres tey mën naa dëkk si bu xutaan ñëw Dakar benn paa bu baax gis samay situation gis ni ma mel mu ne kii xaaral ma jël ko jàppe comme sama doom jël ko appartement muy dem di jàngi gratuitement mais xanaa jàppe ko comme doom mais ñaata étudiant nga fi gis ñu loué mais est-ce que doole yi ñoo yem bari na ñaata nit nga fi gis ñu luwee di ay jigéen te amuñu jëkkër parce que non ñaata jigéen nga fi gis ñu luwee di fay seen location parce que dañu jugee dëkk ak dëkk ñëw di liggéey mais bu weer dee yaakaaruñu benn pas dañuy dem fayee ko fay seen location toog ci seen sutura kenn xamalu leen dara. mais moom est-ce que xalaatoon tamit xale bu fi yàqu mag moo la yàqu. mais nan la koy fayalee man ci côté boobu laa bëgg mami nga insister fii. ñàkkal sa fay rek ba paa bi la tëddee yow pourquoi pas yow nit ki gis nga ku la ëmbal sa sangal su ëmbal la sa tusula yaa ngi dégg gis nga yéen mayeetu leen te yàlla tax muy paa beeg xale beeg grand beeg si yem. may ma boo génnoon fii benn paa woo la te yàlla rek tax yor million yor xaalisam di la fay da ngay dem yàlla tax amatul. non côté boobu yàlla tax amatul. Eva yàlla tax mi nga am ba léegi je suis pas d'accord. ñiy baax di baax ba léegi. non ci réew mi. ñiy baax ba léegi Sénégal gii man déggul ma la xóolootuma kenn ku ne ma kaay ma fayal la ma ne la li ma yor doy na ma xam nga lu tax c'est parce que noonu lañ ma yaree. yaa ngi dégg. mami da ngay xam sa bopp. mais bul xam keneen. nettali sa gént mënoo nettali sa gént morom. tu penses que xale bu ñu fi jëlee appartement mag bu ñàkk fayda. mag ñi danoo saay mag ñee yàq xale yi man loolu laa mën a wax. da nga jàpp ne mag ñi ñu ngi tëddee xale yi ñu jël appartement. waxuma même bu leen tëddeewut ñi ngi leen di saay-saaye mi ngi tàmbalee ci use maayinu xale di ko dugal ci loo xamante ne nii defoo ko sa doom. commencement nga bëgg ko génne seen kër dem utal ko appartement yaa ngi saay xale bi bu bonee yaa ko bon loo mami nañ waxante dëgg. nga bàyyi kook ndeyam ak bàyyam parce que situation boobu ci la juddu yaru ci màgg ci ba toll ci nii. gis nga la bëy waan dundee ba sax sikki mën na cee dund ba dee xale yi tamit doyluwuñu. nañ ko wax dëgg te dee pay ñàkk nañ sa genre gii rek yow tamit yow da nga influencer xale yi. da nga influencer xale yi. mais dama ni paa bi fi ñàkk fayda dañ koy wax te dee paa bi fi ñàkk fayda bàyyi sa kër yaa ngi comprendre sa njaboot tëdd nga dem tamit ñàkk sa fayda dem fekk ay xale yi ndaw mu jël na appartement loolu sa ñàkk fayda la man foofu laay waxee quoi. yéen ñaar man doo leen ma ray parce que selon moom nee na comment dirais-je doo bàyyi sa doom ca kër ga ba pare jël doomu jàmm du leen ko appartement. mooy li ma la wax mooy ñàkk fayda gi rek barke yàlla képp kaw deux pas de micro dana la paa bee ñàkk fayda. yow foo far ci xale yi nga far wala ci paa yi parce que yow man sa position ba tey xaw ma ko.
man ànduma paay laa àndulu ci jël appartement bi nga xamante ni moom la ñuy jëlal appartement xale yi ça veut dire que paay ñoom ñoo ñàkk fayda man loolu laa wax. que xale yi yaa ngi comprendre. xale ñoom dañoo am fulla. képp ku leen jëlal appartement sa liggéeyu dara ñu fekk la jëlal appartement. kaay di lay fayal liy tàng ci xale bi lay jógee de. lu tax nga yaakaar ni luy tàng ci xale bi lay jógee loolu la. déggoo ma man dama direct si côté boobu nee naa la même bu ko paa bi tëddewut yaa ngi dégg. am na psychologiquement lu muy def ci boppam. loolu nangu leen loolu. léegi lu tax yow nga nangu mu def psychologie boobu si sa bopp. te kaay. te yaa ngi ne dañu laa jëlal appartement. man mii dañ maa jëlee appartement. yow dëkkoo ci appartement bi. léegi yow mi nga xamante ni yow Eva yow da nga loué nag nekk si appartement nag. ku koy fay. waaw déjà point bi ma njëkkoon développé mi ngi commencé ñëw kan moo ne ci appartement bi lan moo waral mu ne si appartement bi. ak si yan condition la nekkee si appartement bi. newuma la jigéen amul droit louer si appartement newuma la jigéen amul maanaam warul nekk si appartement. yaa ngi dégg. ki nekk ci appartement lan moo tax mu nekk ci benn. boo jógee dëkk ak dëkk amoo foo nekk. xanaa doo jël sa saak jóor ko ci mbedd mi di xëy di liggéey. te weer de yàlla man néeg laa luye moo tax ma ne la yow information bi nga am noonu. moomoo bàyyi sos vérifié woo ko non du sos bàyyi li ngay jàppee sos. non non yaa ngi comprendre bàyyi li ngay jàppee. yaa ngi koy appartement te moom nee néeg la luwe. appartement la ne ci appartement la ne. ci appartement laa nekk mais ci sama néeg laa yor. mais ci néeg rek nga mën a nekk da ngaa mën a nekk ci néeg nekk ci duus. waaw léegi kuy fay appartement bi. ah yow tamit loolu non gis nga kan mooy fay appartement bi la wax de. man sama néeg laay fay man fayuma appartement. ok d'accord ku lay fayal sa néeg. ku may fayal sama néeg sama wax jii de moo may fayal sama néeg di liggéey weer dee may daan sama doole di fay sama néeg lu ma yor bokk ak samay waajur. mais noo déglu ma dama doon développé sàng. bàyyi ma lan moo tax parce que da nga laaj. Eva li ngay développé bari te émission fi mu ne nii jeex li baax ak may bëgg a rey sànq. développé moo ñu fi tax a toog. du ma taxaw fii di wax ay bla bla. li nga xamante ne nii man loolu laa jàpp ne moom laa war a wax. loolu c'est-à-dire yow li nga nekk di dund moom nga nekk di défendre en fait voilà. non pas luyeelu ma appartement. te sànq ba léegi ci débat pas yi la ñu nekk. si loolu la ñu nekk ba léegi ba tey ci lañ ne. daf maa laaj lan moo tax nga luye. jógee dëkk ak dëkk. non parce que loolu du débat bi moomoo lan moo tax nga loué du débat bi parce que moom aussi waxal na la ni carrément liggéeyam moo koy fayal. fa mu nekk te nekk la jël jëlu appartement baal sos moo tax man la nga bàyyi sos. moomoo tàggul moomoo tàggul ñu génn. man du ma dugg foofu de parce que bàyyi sos boobu noonu nga yóbbaale fii sosuma yaa ngi comprendre sosuma mais moom tamit dafa war a comprendre que ni. yow da nga xam fi ma dëkk. Fadja nga dëkk. fan laa dëkk ci Fadja. lu mu mënta xew Fadja. yéen ñaar xoolal bu leen ma fontoo. Fadja la dëkk te dafa si appartement. waaw léegi émission bi jeex na. léegi émission bi jeex na. appartement moom lu mu rëy moom si néeg rek nga mën a dëkk. mënoo dëkk ci néeg dëkk ci duus. loolu mënoo nekk. moomoo waaw kay tàggool. li may tàggu mooy vraiment di la jaajëfal bu baax a baax di la wax ni lu am solo la quoi waaye tamit paa yi ñàkk fayal lañ paa yi war nañoo bàyyi seen moromu doom yi bu ñu xëyee di dëkkee sommi seen kër jabar yi ñëw jël appartement xale yu ndaw yi paa yi ñoom ñoo ñàkk fayal leen jëndal michu waaw kay di leen jëndal ay michu yeeg di leen jëndal ay hamburger local yow trian nga paa yi lekk sombi jëlal ñu xale yi appartement yi barki yàlla ñoo depuis tey non paa yi ñu yër 5000 francs dem jox seen jabar téeméer moomoo noppi Eva tàggool paa yi koy def Eva seen kër xaalis bu ne muut lañ fa bàyyi seen i doom ne ci condition yu baax tàggool damay tàggoo mais li mu wax nii du ma si d'accord ak moom paa boo xam ne bu xëyee 5000 francs di ko të mu war a yor jabaram jox ko Eva kañ ngeen tàggoo leen coupé sama micro gis nga kii tàggoo balaa ñu coupé micro lan ngay tàggoo Eva di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan ci biir Sunugal 24 am naa mbégte partage ak yéen plateau bi Mamy merci beaucoup moomoo triant bi nga xam ne moom position bi rek la yaakaar ne moo war a am tamit nit dangay nangu développer sa point bàyyi keneen mu andi point de vue am aduna noonu la bàyyi xale yi nga xam ne paa yi appartement yi paa yee saay nangul loolu maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax te leen jox dég daje. voilà maa ngi leen di remercier yéen ñaar aussi ci wuy si bi ngeen wuy si émission bi di remercier ñaar ñi fi jotoon a ñëw aussi mu di Joara ak Fou ma leen di remercier bu baax a baax di remercier Libaas bi nga xamante ne moo nekk ci caméra bi sànq ba léegi fii lu fi jàkk rek moom la macha allah di leen jox dig daje très prochainement ci beneen numéro émission conflit de génération leen wax ni émission bi du xewee ci plateau bi ci mbedd bi lay xewee lépp loo xamante ne nii comment dirais-je bon public la mu nekk ci mbedd bi rek je pense que dinañ fa dem toog waxtaanee li nga xamante ne nii moo di conflit de génération point yi nga xamante ne nii xale yi ñi ngi koy dund te mag ñi ànduñu ci dégg ngeen suñu kilifa yi nga xamante ne participé nañ ñoom tamit ci émission bi Pa Ndiaye ñi ngi ko doon xaar Eva mu mel dafa daw gisuñu ko mais prochain numéro incha allah dina fi teew beneen phénomène la ñuy waxtaanee. xam na lu ñu war a
waxtaane moo tax mu ndaw samedi prochain lay doon incha allah fii Sunugal 24 ñu leen di remercier bu baax a baax ciao. ku ne xam ne ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax